Hello everyone. Hi guys. How are you guys doing today? It is your brother Gumbajaw and welcome back to another lesson. Welcome back to Aprendre Lang and Wolof. Alright, so in today's lesson we are going to talk about some English phrases. Alright, so without further ado, let's jump right in. Your voice is low. Your voice is low. Your voice is low. Donc voice mooy kàddu daal maanaam voix ma nekk baat wala kàddu ba tey comme sa kàddu gi dafa suufee wala kàddu gi dafa suufee. Your voice is low. Your voice is low. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. dégguma la de. I can't hear you. Please speak up. Please speak up. Please speak up. Baal ma nga wax ci kaw. Baal ma nga wax ci kaw. Speak up mooy waxal ci kaw daal. Yëkkatil kàddu gi. Please speak up. Please speak up. Baal ma nga wax ci kaw. Please speak up. I can't hear you well. I can't hear you well. I can't hear you well. maa ngi lay dégg bu baax. maa ngi lay dégg bu baax. xam mën nga ko firee mën naa lay dégg bu baax mais maa ngi lay dégg bu baax moo gën daal. au lieu que nga koy firee naan mën naa laa dégg bu baax mais li ci jublu mooy maa ngi lay dégg rek. maa ngi lay dégg bu baax donc bu fekkee da nga wax ci anglais maa ngi lay dégg wala dégguma la da ngay jëfandikoo can please I'm here. I can hear you wala bu dee da ngaa dàq négatif nga ne I can't mais doo ne I don't hear you, okay? Alright, so I can hear you well. I can hear you well. maa ngi lay dégg bu baax. Alright, so di wax gars yi tamit incha allah ñi nga xam dañoo bëgg a jàng angale kadaalika tamit am nañ formation yu ñu lancé am na bu war a démarrer tamit ci mois bi ñu jot dëdmal ci formation boo xam ne dañ leen bëgg a jàppale ci 3 weer anglais ngir ñi doog a door. anglais ngir ñi doog a door English for beginners anglais pour débutants yi. bu ko defee yéen ñi xam si di nga bëgg a jàng anglais ñu jàppale leen ci ngeen am ci ubbeeku donc képp xam bëgg nga bokk ci njàng mi naka lay tëddeeg yooyu mën nga ñu yokk ci whatsapp bi ci 0033 bi ngeen di gis nii right jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof right donc ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci kon limite bi ngeen di gis noonu numéro téléphone bii nii right so 0033 bi daañu leen wax naka lay tëddee Alright, let's continue our lesson. I don't know where he's going. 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 xamuma fu mu jëm. xamuma fu mu jëm. I don't know where he's going. You don't know what I know. You don't know. donc kon kaa bi kenn du ko dawalaay kenn du wax you don't know mais know ba tey doo wax now parce que bu dee now mooy maintenant bu doon now du am kaa donc no. You don't know what I know. You don't know xamuloo what I know li ma xam maanaam daal yow li ma xam xamoo ko. You don't know what I know. You don't know what I know. You don't know what I know. Alright, so you don't know what I know. Who are you going with? Who are you going with? Who are you going with? Kan ngay àndal maanaam yow kanay ànd yaa kanay ànd daal kan ngay àndal koy àndal. Who are you going with? nga ne I am going with my brother. I am going with Mustafa. Alright, so who are you going with? Who are you going with? Why are you going to Dakar? Why are you going to Dakar? Why are you going to Dakar?
lu tax ngay dem Dakar lan moo tax ngay dem Dakar why are you going to Dakar I might come today I might nga koy dawale might come today mooy mën naa am ma ñëw tey maa nag wóorul maanaam might la alright I might come today I'm thinking about traveling abroad I'm thinking about traveling abroad mooy maa ngi xalaat ngir tukki bitim réew maa ngi xalaat tukki bitim réew donc abroad mooy bitim réew à l'étranger fil xaarij I'm thinking about traveling abroad I'm thinking about traveling abroad right guys, so that's all from me today. Thank you for watching and I'll see you in the next one. Till then, take care.